dama am lu ma naqari quoi. mais fen boobu ñuy wax sëñ Modou Bousso day fen boobu ci seen bàyyi Ousmane Sonko bii la wala. lii moo tax may leen dama am lu ma naqari te lii lépp booy yi la booy Ousmane Sonko yi nekk ci réseaux sociaux yi rek ñooy indi problème bi xale yi ñooy dem naan dañuy jébbalu ci Ousmane Sonko naan mooy sunu sëriñ. xool commentaire bi xoolal je suis fier d'être talibé Seydina Ousmane Sonko mu sell mi sunu yaakaar tey ak ëllëg. laa ilaha illallah. xoolal lii ngeen di def nag mooy indi frustration yii il faut ngeen def la part des choses lu nekk ngeen jox ko cëram xam nga ñii ñooy sëriñ si comme ki doon wax lii sëñ Modou Bousso Dieng xam nga moom sax moom am na lu ñu ko nommé woon xam nga coordinateur xam nga des familles religieuses affaire yooyu xam nga yéen booy fii ngeen nekkoon di ëppal dem bay takk ay njël Ousmane Sonko def vidéo génnal leen du ma yonent du ma xutbu du ma wàllu du ma sëriñ wootewu ma sëriñ te. Ousmane Sonko mooy kan. ah sëñ bi yaayee laaj ko moom la kenn xamul lu mu doon comme moom wax na ko nee na man du ma yonent du ma wàllu du ma xutbu du ma sëriñ te man yoroon man nee naa Ousmane Sonko mii du politicien kon moom lan la booy ëppal yi nekk fii du commentaire naan ay sunu yaakaar tey ak ëllëg waxuma dara sax. ay nit jël ko di ko tudd ay doom ba naan ay 312 fan yi sax gis naa yokku na am na ko tudd Thiès 313 sama genre dof yi nga xam di ko tudd ay doom ak yu kenn xamul. ëppal. mais sëñ bi yow gis naa sax yow ngay mere Pape Alé Niang lan ngeen jote. c'est position contre les religieux Diomaye Faye religieux yi faluñu la. religieux yi faluñu la. xoolal erreur boobu Pape Alé Niang defati rek mais sëñ bi waxati na dëgg. yéen ñëpp ngeen teg seen bët campagne yi Diomaye dem ci këru diine yëpp ñu ñaanal ka Pape Alé génne naan ay bën sëriñ falun la xam nga bu leen taal réew mii ñii jox leen seen cër man li may wax nii nekkuma fi pour comédie wala ay foog yooyu de da ngeen jàpp man damay foowu ma de xam nga te man fi may tëjee nag mooy le président Diomaye Faye le premier ministre Ousmane Sonko sa dëgg-dëgg gardien de la révolution dama leen di ñaan benn affaire bu leen tëj bunte yëpp maanaam bàyyi leen ay prox ndollu ay passeport diplomatique yi xaw leen a yolamal tuuti ngeen ubbi yenn bunt yi xam nga ñut njaaj yeeg boroxlu yeeg yooyu xam nga business yeeg yooyu xam nga àdduna doo ñëw rek ni man damay ñëw rek fermer non da ngay fermer pan ndànk xam nga ñuy habitué wu sax ci rythme boobu xanaa déggu leen kii Assane Gueye li mu wax fee ci RFM nee na jarul ngeen di xool idée yu ngande yooyu xam nga fii da ngeen def loo xam ne méngoo naa réew mi loolu li mu ko décortiquer mooy dafa ni yéen bu leen xool occidentaux yi ñu naan ay fii Europe ay Norvège ay Danemark kenn mënta sàcc Allemagne ak yooyu non réew mi àggul foofu da ngeen di bàyyi tuuti ay buntu yoo xam ne am na ay tuuti ñamantoo sàcc ak yooyu xam nga bàyyi leen ngeen tëj ak Assane Gueye ma dem ndekk ji réew mi. di ñaan yam te nu ràññee nag ñi nu jiite réew mi nu jiite ak fa mu toll ak social geeg yooyu moo gën di jéem a jéggaani ay idées yu ngand feneen nit da ngay xam ne nga jiite doxalee na réew ma laaj en attendant les grands projets.